الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر ما توالت علينا النعم والخيرات. الحمد لله المشكور على كثير الإنعام وقليله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أكرمه الله بنهر الكوثر، فقال تعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن العيد الحقيقي هو فرح بفضل الله وتوفيقه لفعل الطاعات. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. العيد في الإسلام عيد الأمة، ليس عيدا فرديا أو جماعات دون أخرى، بل هو عيد الأمة بأكملها. هذا ما يبدو في صدقة الفطر في عيد الفطر، والأضحية في عيد الأضحى. ومن هنا ندرك أن سد حاجات الناس ودفع الفاقات عنهم قريب كل مناسبة إسلامية. قال صلى الله عليه وسلم: لقمة للجائع أفضل من بناء 1000 مسجد. وقال صلى الله عليه وسلم: ليس مؤمنا من بات شبعان وجاره جائع وهو يعلم. الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. إخوتي في الله، ها نحن نفرح بالعيد ونستعد له من لباس وطعام وشراب وضيافة. ليكن من الاستعدادات القيام بأعمال نشكر عليها عند الله تعالى، بأعمال يزيد صحائفنا حسنات وأنوار. ليكن من الاستعدادات القيام بتفريج كرب المكروبين وتنفيس هم المهمومين وإدخال السرور إلى قلوب امتلأت هما وقما وحسنا. وإن لم نجد ما نواسيهم فبكلمة طيبة وابتسامة حانية ودعوة صادقة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكلمة الطيبة صدقة. قال تعالى: إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم. وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. وقال تعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. وقال تعالى: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وقال تعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بالسلام للعبيد. وقال صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. ومن يسر على مؤسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. mbokk jullit yi, ñu ngi màggal yàlla bu baax a baax a baax, ay màggal yoo xam ne amul dayoo. ñu ngi koy màggal di ko sant gu bare di ko sant di ko sabbal subaak ngoon. ñu ngi wax allahu akbar di màggal yàlla feek xéewal yaa ngi daanu ak yiw yi ci suñu kaw. ñu ngi sant kooku nga xam ne moo yeyoo sant te bari xéewal lool, di ko sant ci xéewal yu mag yi ak yu ndaw yi. di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla, moom donc amul bokkaale. di seede ne suñu sang Muhammad jaamam la, muy jaamam boobu nga xam ne terale na ko benn dex bu ñuy wax Kawsara ca buntu aljanna. yàlla nañ ci naan. mu wàcceel ko saar boo xamante ne daf ko ne: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul mer bu la kenn naqaral, ndax jox naa la yiw wu bare ca aljana, jox naa la yiw wu ñuy dégg bu ñuy wax Kawsara. kon nag muñal te julli te rey sa tabaski rek, te xam ne ki la bañ yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy ki nga xam ne mbiram yépp dagg na, waaye yow yonent bi sa dara daggul, léppay jokku. ñu ngi màggal yàlla subhanahu wa taala mi amul morom, amul dend, amul niruwaale. gannaaw loolu yéen jaam yi, dañu xam ne feet dëgg-dëgg ci lislaam
mooy mbégte bu ñuy bégee ndax dañoo yëg ne yokk nañu topp yàlla subhanahu wa taala dañ koy bégee ndax dëppale gëm ñu dëppale ci ñu koy topp moom yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem kuy kontaan ak a bég ak a feetu ci ñaar yooyu rek la ñu war a feetoo mbaaxu yàlla ak li nga xamee ne mooy yërmandeem looloo jar a kontaan loolu yi tamit moo jar a bégee su ko defee ne it dëgg-dëgg ci lislaam du itu kenn nga defar ba mu baax rek yow keneen baaxlewul déedéet li feetu lislaam yépp mooy boo baaxlee boo defaree ba mu baax sa morom it da nga ko war a jàppale mu defar ba mu baax feetu lislaam du feetu kenn waaye feetu ñépp la du feetu benn mbooloo mu koy def tey beneen mbooloo mi du ko def ëllëg déedéet umma bi yépp ñooy àndandoo def feetu lislaam loolu la su ko defee loolu moo feeñ ci li nga xamee ne mooy koor bu ñu war a feetu yàlla ne génne leen asaka muurum koor jox ko ñeneen ñi ko amul ndax ñoom it ñu bokk ci feet gi xam nga ne xar moom ñu bëri xëj nañ ci ñëpp xëj nañ ci xar yàlla ne rey leen xar sédd ca ña nga xamante ne bii amuñu kon feetu lislaam pour ñëpp la du kenn rek ku ko mën defal ko sa bopp waaye ñëpp ñoo koy def ku mënul ñu jàppale la yow it da nga mën li ñëpp mën loolu la ñuy xamee ne ndekete yoo fexe ba faj aajooy doomu jullit yi ñàkk ñi fexe ba jàppale leen ba seen aajo faju loolu dafa bokk ci lislaam te bépp xew-xewu lislaam bu mu amal rek toftale na ca nañu jàppale ñi nga xamee ne mooy ñi amul ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fekk mbokk mu xiif nga fexe jox ko benn tibb mu lekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën tabax junney jàkka baax na loolu tabax ko waaye nag fexe ku xiif nga fexe ba mu suur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu moo gën tabax junney jàkka ñun nag bu ñu tabaxul jàkka rek bu ñu participé wu ci jàkka rek defe nañu def dara nañu romb sax ku ñàkk ñu koy xool muy continuer ak xiifam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gëmul yàlla ki reer ba suur mu xam ne mbokkum jullitam nga nii amul reer yonente bi ne te joxu ko mu reer kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du ab jullit ñu ngi sàbbal yàlla bu baax encore ati ci suba yeeg ngoon yi di wax ni yéen mbokk jullit yi ñu ngi nii di kontaan di feetu di préparer fête bi ci ay yére yu rafet ci ay naan ci ay lekk ci ay ganale waaye na bokk ci préparation bi ay jëf yoo xamee ne yàlla daf ciy kontaan def ñu ciy gërëm bu ëllëgee ay jëf yoo xamante ne bii dañ koy feesalee taaralee ko suñuy këyit maanaam suñuy dossier yi ñuy bind suñuy jëf yi bu ëllëgee nañ ci boole maanaam loolu le yére yi baax na lool lekk gi baax na lool waaye it tekkul ci yére yu rafet rek nekkul rek ci lekk bu neex rek waaye it mooy ku sa jaamu yàlla yokk it mooy ku yëg ne yow sa borom subhanahu wa taala gërëm na la loolu mooy it yére yi rafet na baax na lool waaye nag nañ ci boole leneen li nga xamante dafay feesal ak a diisal suñuy balance bu ëllëgee suñu amul sax lu ñu dimbalee néew di doole kàddu gu rafet yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñëw di la laaj te amul wax ko kàddu gu rafet yonte bi nee na kàddu gu rafet sax maanaam sarax la alquran wax na ne lépp lu ngeen jiital ci yiw di ngeen ko fekk bu ëllëgee ci yàlla mu dencal leen ko na mu gën a baaxee na mu gën a màggee na mu gën a rafete lépp loo xamante ne bii def ngeen ko ci yiw di ngeen ko fa fekk na ngeen jéggalu yàlla ndax yàlla ku bëgg a jéggale la yàlla waxaat ne lépp loo xamante ne bii bis ba nga xamante ne bii kenn ku nekk di nga ñëw la nga defoon ci àddina ñu teewalal la ko bu dee lu baax nga fekk ko fa bu dee safaani tamit nga fekk ko fa ne lépp lu ngeen dépensé nag na nekk yàlla rek lépp lu ngeen dépensé dana nañ ko fekk